asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne ba muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak koor guñ nangu di ko sàkku ci yéen di ko ñaanal mboolem jullit mbokk yi tey dañ leen indil wala ñu indilaat leen ci lu xaw a gën a yaatu tuuti lu jëm ci wàllu ngelaw nag moo xam ngelaw lu foor la moo xam ngelaw lu yam la yooyu yëpp am na lu muy tekki ngelaw nag mën naa tekki balaa ci ak wàll mën naa tekki tawat ci ak wàll mën naa tekki sax ak faatu maanaam lu mel ni dëj ci ak wàll mën naa tekki mbégte ci ak wàll mën naa tekki noflaay ci ak wàll mën naa tekki sax seytaane ndax ñaare li ñuy jublu ci seytaane mooy nitu guddi ñoom it dinañuy faral di def ngelaw mën naa tekki ngelawal rab wala ngelawal jinne ñaare lu mel ni càll meer bu fekkee da nga gént ngelaw lu am doole ànd ak riir fi barab nga gis ko muy daaneel garab yi ak kër yi xeeti naufrage yi faral di am te ngelaw di ko waral loolu ñaare day tekki coow wala naqar lu fay am wala balaa ñaare barab boo ko gisee rek dana fa am xeer yooyu ci benn yu fay xew bu fekkee da nga gént nag toog ci kaw ngelaw xam nga gént moom noonu la lay dikkee mu lay yóbbu loolu dana tekki ak yëkkatiku daraja bu fekkoon na koo xam ne day toppatoo wala tukki gént lu mel noonu kooku léegi tey mu dem maanaa tukki bu jàppandi lay doon nga fàttali ne ki nga xam ne day faral di liggéey tur yàlla ci gént léeg-léeg da ngay gis ñu lay wan ngay def ay karaama maanaa di soppi garab yi wala di soppi suuf si or wala xeer yu deme noonu karaama yi ngay faral di ko dégg loolu nag day faral di jaaxal ñu baree bari bu ñu yeewoo mu am indil leen ak jaaxle wala boog ñu yaakaar dana dem ba man loola yu mel noonu am na tur yàlla yu koy def waaye tekkuut ne da ngay dem bay soppi garab yi wala di soppi kii waaye loolu xeeti daraja la ak xeeti baatin yoo xam ne yu muy dugge ci yow bari na ñu koy gént nag wala nga gént yi def ngelaw li lu ko neex loola neex nga def ko ci yooyu yëpp yu mel noonu tur yàlla dana koy faral di ko wan ci gént waaw nga seetlu ne ki nga xam ne day faral di gént wala mu gént yaari ngelaw yuy daje loolu dana tekki ngelaw ñaari kilifa yu jàppante loolu dana koy ñaari kilifa yu jàppante moo xam ñaari réew wala ñaari président opposition wala xeet yu deme noonu ñaari kilifa yuy jàppante dana faral di dikke noonu ci gént ngelaw nag waxoon naa la sànq ne seytaane da koy def ndax bari na ci ñoo xam ne ngelawal seytaane da leen a dugg muy daw seenu yaram wala muy neewi yàgg mu rees wala muy metti yooyu ngelawal seytaane da koy faral di ko def ba ci am na ci ñoo xam ne sax ñaare ngelawal seytaane nii bu lay soog a dugg say bët ñoo xam ne seen bët sax lay jàpp bu dee ngelawal seytaane ak ñaare bu fekkee dafa jàpp lu mel ne say bët te ngelawal seytaane waral ko bu ci kër docteur laalee rek mën na gën a indi ay jafe-jafe ndax xam nga ne tawat ju nekk ak saafaraam moo tax ñaare ñuy tere waxtu timis ku ciy génn ndax li ci gën a bari ci waxtu yooyu lañuy def ngelaw rawatina xale yi nga xam ne dañ leen a war a téye ci waxtu woowu kon loolu nañ ci bàyyi sa xel bu baax ñaare nag ki nga xam ne ngelaw seytaane dugg na ko moom mën nay gént nag lu koy tiital lu mel ne ngelaw wala sax ñu wan ko barab ba nga xam ne fa la ko dale ci gént ñu ko koy wan ak wanaat
yooyu yu mel noonu da koy def. lu mel ne jinne it danay faral di def ngelaw waaye moom ngelawal ñaareem ci call meer lay doon. ngelawal jinne call meer mooy ngelaw loolu yu wëndeelu di yóbbaale suuf si, ñaare jinne da koy def. bu fekkee gént nga ko ci barab xam ne barab boobu jinne dafay jaar. bu fekkee gént nga ko ci kër xamal ne kër googu jinne fa nekk ak yu mel noonu nag bu fekkee da nga gént ngelawal call mer dugg la wala laal la wala romb la xamal ne da nga am ay jafe-jafe ci wàllu wére di yaram te ngelawal jinne jooju waral ko, ndax ñaare ñoom dañuy def tooke ci sa yaram. waaw am na ci nag xeeti ngelawu jinne yoo xam ne ñaare su la duggee day mel ni jëmm ju nekk ci sa biir nga koy yëg. waaw bu fekkee ne ngelaw loo xam ne da nga gént ngelaw lu yam xam ne dalay upp maan ak noflaay, rawatina ki nga xam ne dafa nekk ci coono moo xam feebar la wala mu nekk ci ay jafe-jafe yu taratar, wala koo xam ne day liggéey tur yàlla sax ngir aajo wala yu mel noonu. ñaari su fekkee dafa gént nekk ci ngelaw lu féex moom xam nañ ko, loolu dana tekki noflaay, dana tekki njàqare luy dañ. bu dee kuy liggéey tur yàlla dana tekki it ijaaba, dana tekki ñaan gu nangu. ba tey bu fekkee suñ mbokk yi nga xam ne dañoo nekk barsàq ko ci gént mu nekk ci ngelaw lu neex, maanaam péex mu nekk ci am péex, niñ ko mën a tudde kooku dañ lay xamal ne mi ngi ci jàmm, mi ngi ci ak texe. borom bi subhaanahu wa taala léeg-léeg danay wuññil ñi nga xam ne ñoo nekk àddina mu leen di wan suñ mbokk yi nekk barsàq lañ fa nekk. yu mel noonu it boo ko génte xamal ne ak texe la ci moom. ba tey bu fekkoon ne da ngay bëgg a dugg ci sëy, ndax bul jàpp ne li saxaar ñaare da nga koy def rek. am na ci ñi nga xam ne bu fekkee ñi ci gën a bari ñu liggéey tur yàlla ñaare bu dee yitti joo xam ne dañ cee bëgg a dugg faaw suñ borom dana leen ci wan dara, wala sax ko xam ne liggéey tur yàlla léeg-léeg moo bëgg a dugg ci dara yàlla am lu mu ko ci junñ ci wàllu gént. bu fekkee nag ab sëy la nga gént ngelaw lu tar, nga gént gis ngelaw lu tar, loolu ñaare mën naa nekk ka nga ko bëgg a seqal mu am ay àndandoo yi dana bubboo loolu. waaw yoo xam ne dañ la koy xibaar nga xam ne ñaare boo ci duggee rek yow mën na la indil ay jafe-jafe, moo xam ngelaw loo xam ne day daaneel oto wala nga gis daal ngelaw lu tar ba tiital la. yooyu yëpp yu mel noonu lépp luy dugg ba gis ko rek bay boo nga tey ci daal di koy càmbaraat bu baax a baax. kon mbokk yi loolu lañ leen indil ci lu jëm ci wàllu ngelaw ci lu gën a yaatu ci ay tënk-tënk. mu nekk tënk-tënk nag yoo xam ne bari na lu muy daje. waaw ndax xam nga gént moom li ëpp ci nit ñi rek la ñuy firi, waaye am na ci gént yoo xam ne ñuy tudde an nawaadir yoo xam ne du ñàkk danañ ci ñëwaat incha allah. kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci lu koy dundal. wasalaama.